waaw mais parce que dafa am ñu ne ci suuf ñoo xam. waaw ñu nay jàppalante. on l'informe de. on l'informe. dañ ko informé. waaw di ko jox ay documents. waaw di ko jox ay bagages mu jox document mu génn taxaw. parce que bu ñuy wax moom ministère éducation nationale jaay nañ ko. laay le ministre dafa amoon problème. oui non dama ni. dafa amoon problème. la wax lu leer la. ENA. non dañuy doole dañuy wayante doole. Pastef esprit la. yaa ngi dégg. te fii Sénégal booy recruter doo indi CV ñu la ciy bindal Pastef la bokk. déedéet yow da ngay recruter ba pare. sur 5000 tu te rends compte que ne 3000 ou bien 3000 et quelques yëpp. ñu ngi bëggee waa bor bële. loo ci mën. man xam naa ci dara. li may proposé su may dem impôt dama di enregistré dañuy fas seen kanam su ma ñëwee si kenn gis. ñoo fa nekk kanam ma xam ne man kii moom. li nga xam ne kii moom Pastef fenn. oma Pastef fenn si. li may proposé. man moom moo doon foofu bëri ma fa tànk. man impôt kii. bëri nañ fa de gis nga su ma fay def si ñàkk pexe su ma ñàkk pexe ba dem fa. damay masque wu dem ba fii def ijab. te malheureusement pour moi. ya may yóbbu ñu gisee Aïssatou Diop Fall da ngay gis automatiquement waa ji day tax femme bi ne taxaw ni xool ma man nii teg xoolal man buñ doon def loo xamante nii am na ñoo xam ne dañuy ñëw si saa ñu defal leen ñu dem mais man. dina def ay jours. moo tax xoolal te si ñàkk pexe ndax sama coursier ba day dem ñu wutaade li may léegi dama delluwaat ndànk sama coursier mooy yóbbu su ma demee kat dama am. impôt yi demee fee xoolal si buntu ba laa ñëw taxaw su may dugg di yéeg ngay gis karam yi. distance ay man Sonko bu fi nekk président man fan laa jëm man faal. dara am na Gàmbi laa jëm jàmm rek la lay man Gàmbi laa toog dem yow impôt yi domaine bi man soo fu ñëwee su ma ne cëpp impôt yi domaine laa la wax am na kenn dong laa am ci xarit bëgguma tudd turam bala ñu kaa sonal mais nee naa la su ma duggee ci guichet te damay ñëw man xam nga man su may dox ci temps mi kenn dama xàmmee damay mais tur baa may sonal tur ba ndax su ma kiiwee nii kenn mais tur ba ñu bind ci feuille ya koo ne nii ña fa nekk ñëpp Pastef la. non administration moo bëri. non ma tudd ay corps. waaw am na fan benn kilifa dañ ko jàpp muy partage ay affaire Sonko kay moom fi mu nii moom kon gi mu selli mi moom loolu caaxaan. mu selli moom. léegi li may proposé internautes yi. waaw mais sama jaxal man waxuma dara. xam nga fii mooy public. te public kàddu askan wi daf si am solo. waaw da ci am solo moom. léegi. créé nañ leen programme spécial c'est-à-dire samedi 16h30 li ngeen bëgg a waxtaanee yëpp dañ koy ubbi téléphone bi rek su ngeen bëggee 2 heures de temps mu ngeen bëggee 3 heures de temps mu ngeen bëggee 4 heures de temps préparer leen ko samedi à partir de 16h30 damay toog fii ubbi leen lépp ngeen waxtaan ku nekk nag yaay tànn li nga xam ne moom ngay waxtaanee. li ñuy ñaan rek su ma defulee dara sax dinaa ñëw. waaw mooy bu kenn toog bu kenn diffamé kenn. ndax ñun waaw bu kenn saaga kenn. waaw kañ. bu loolu moom bu ko kenn deful rek. bu kenn saaga. waaw nañ na ku ne wax. parce que dañuy bañ ñun ñu andil ñu ay plainte. te chaîne bi chaîne d'avenir la. bëgg ñu yeewu suba teel gars yi. dañuy jàppale ci plainte yi vraiment dañuy jàppale moo tax fi ñu toll nii am na ay waana yoo xam ne dañuy ñëw taxaw dama woo naan ma. waaye est-ce que da nga bàyyi sa jàngat yi léegi da ngay neexal Sonko ma ne la neexaluma Sonko dama koy gérer. Sonko boo ko géré foo jëm su ma ko géré plainte yi dañuy bari. dañuy désabonné aussi. dañuy moo tax ma nee naa fi mu ne. kuy xaar samay jàngat. damay déglu bu baax su ma toogee fii damay déglu bu baax ndax jàngat yi. ñoo ma toog fi naan damay def jàngat. mais jàngat dama koy dugal dama koy bërëxal damay jaal bërëxal ndaxte. mais gone mel laa ne nekk fu ne nii. te ñun man fii ma dugg digital gii. xale yaa fa ne. xale yaa fa ne nooy def kon tu es obligé. fi ñu toll nii kon ñi may sànni xeer naa ma ne da ngaa cuuboo da ngaa changé couleur rek. léegi da ngay kii changé ma couleur. ba tey anti Sonko laa. man kay xeetu maate laa la ndax dama ne ba tey anti Sonko laa waaye nag Sonko sama doom bàjjan dama koy gérer mi ngi may gérer. maa ngi koy gérer on se gère man ak mooy on se gère mutuellement on se gère Sonko ma gère je le gère Sonko nag wax dëgg yàlla mooy xorom ci cin waaw loolu la yàlla dogal man xam naa foofu sopp tuuti si mais Sonko lu ko yàlla du ko am na bayre de dañ koy gérer fi ñu doon ne gérer Sonko weesuwul buñ ñëwee waaw ne déet bés bu yeewoon su ko teel ne dama bëgg ngeen di seetaan public
abonné loolu kenn du la téye kooku kay saa waay moom waaw mais Doudou ca dëgg-dëgg Doudou nga foog ne ñun loolu Sonko ñuy jàppale comme mi ngi def fi sama ne woon public laay seetaan comme enseignement comme Sonko jàppale na Amadou barki dem nañ jàppale waaw keroog bu may seetaan public ko seetaane may wax ma ne non mais Sonko daal Sonko yow daal franchement yaa ngi Amadou amul benn ñuul bu am te bàyyi li ngay def est-ce xam nga ni bu demoon fii discours amul benn neex bu demoon discours rek ne waaw keroog bu may seetaan public waaw nañu xam loolu xam nga tamit ne aussi sëñ Mansour non lii nag vraiment xale yu waane yi ñu seetaan nga xam ne duñu ma daggal mukk lu baax nañ dagg sama lii fexe ba mu sell mi jot ko waaw li na fekk mu jot donc ki Ousmane sama lii bu ngeen pare ngeen tagg ko nànk dégg nga tasaare ko xale yi seetaan dem ngeen jógoo ngeen fexe ba mu sell mi jot ko donc mu sell mi comme bëkki dee may na Amadou Ba nga xam ne nii milliardaire may na buzz Amadou Ba man jigéen laa nga gis télé yi bande passante yi ko nekk dugal waaw yéen non foofu moom fii jërëwuñ dara saraxee nañu mais sëñ Mansour bu ma yàq sama appel sama appel à kii sama appel lu ko waxatee à laban alan donc mu sell mi moom et puis xam nga lu garaaw mooy mu sell mi man damaa baax ci wetam parce que man bokkuma ak benn groupe boo xam ne nii dañuy ñëw di def ay sonkitude mais man dafa war a am opposition mu sell mi donc man opposition laa mais moo ko yàq waaw mais man opposition Sonko laa mais opposition bu am classe bu raffiné bu am maanaa boo xam ne ni bu nekk dégg donc mu sell mi comme barki démb may nga baax Amadou Ba bi nga xam ne vraiment may nga ko buzz gratuitement comme ça nga may ko benn buzz mais tey na nga ñëw nga ni vraiment ay surtout sama rakk la sama sœur la une pauvre femme sans défense boo xam ne nii dëgg-dëgg day jéng di góorgóorlu non garaawul ay surtout ñu may wax nii c'est pas méchant garaawul demee ngeen abonné public il a dit bon pas nommément mais il a dit par exemple à Kër Massar bon du ñàkk quand tu es un leader nit wax par exemple loo xamante ne lii pour ñoom maanaam ñi la koy rapporter waroo ko par man avant ñu naan ma Mansour bàyyi di attaqué Sonko man leen man attaqué ma kenn moi j'ai dit des faits man dañoo xam ne Mansour xoolal day attaqué président nga bàyyi Sonko man leen déedéet pour la loolu mooy lan ça c'est pas équilibré man attaqué ma kenn ay rappel rek laay def non ñun moom dañuy équilibré à Kër Massar Sonko a dit ñëpp dégg nañ ko mu ne ñi wax ak man sur par exemple le travail des journalistes il dit carrément que journaliste liggéey bu rafet la ñuy def juste pour te voilà loolu la mais nag mais terewul na ne non na ne Public SN man soxla nommément mais na ne Public SN TV na ne non vraiment voilà c'est vrai cette dame là elle est pas très adorable ak man tout ça très Sonko très diplomatique voilà elle est pas très pastefienne mais kon mais yaa ngi imaginer mais yow yaa mais est-ce que yow sëñ Mansour yaa ngi imaginer mu sell mi war a toog rek daa yéene non ci live am yooyu daa yéene waaw léegi Ahmed Aïdara rek Ahmed Aïdara laa ko bëgg dem ma ne ko yow ñoom ñëpp ma ne ko yow fekk ñu xuloo xam nga Ahmed Aïdara man ak moom ay doom bàjj na sax ñu reyante ba ci démb ñu reyante téléphone mu may xas ma ne ko naan ma waaw yow fi ñu toll da nga ñàkk pexe da nga désespéré ba gis naa ngay saraxu Sonko ma ne ko yow yaa xam ne ko saraxu yow ma ne ko yow 2 ans yi ma ne ko bëgg démb Njaay bala xale yi campagne da nga xëy suba teel fajar ñëw toog ci plateau bi di jooy naan waaw man dama bëgg Sonko dama bëgg ñu reyante donc man mu sell mi vraiment ku teewul la dara li nga may Amadou Ba barki dem buzz gratuit bi nga ko may démb vraiment mën nga toog rek daal di ne non c'est pas grave parce que tamit il faut ma am opposition man maay sa opposition mais ñun opposition fair play la ñu def opposition bu nice léegi doole na ma leen xool léegi waaw léegi doole na ma bu ngeen bëggee déglu sama opposition dee leen déglu public SN ngay abonné xale yi abonné vraiment minimum surtout man sax ñu ngi may ne man Pastef laa bokk waaw xanaa man na ma si jàppale nag gars yi ne nañ man Pastef laa gars yi ngay wax waaw comme que loolu la ñu wax kañ kon kañ jàppale sa militant mi nag léegi
jàppale sa militant dëgg gars yi nañ ñun daal vraiment mu sell mi daal vraiment ñu ngi lay tàllal loxo mu sell mi waxal sa xale yi rek nga ne am nga fee benn opposition bu bien boo xam ne opposition bu classe bu am maanaa boo xam ne ñun on s'oppose calmement parce que mu sell mi dafa soxla dégg ay dëgg waaw non dafa soxla loolu ne nga soxla dëgg si dëgg yooyu ñu koy wax nag dëgg la bu koy arrangé waaw donc ñun opposition bu bien la ñu je suis anti Sonko je l'assume assumé anti Sonko laa waaye anti Sonko bu am classe laa duma ànd du waaw duma wayaa anti Sonko bu am classe laa duma anti Sonko boo xam ne damay saaga duma anti Sonko wayaa te Sonko dafa soxla di dégg dëgg boobu nga soxla nag mi ngi fii Public SN TV kon waxal ma xale yi mel laa nii lekk jaxatu man tam damay lekk jaxatu comme ñoom nee leen dee leen abonné Public SN TV waaw loolu bu ko defoon may na Amadou Ba buzz kay Amadou Ba milliard nga xam may buzz gratuitement war ma ko mën a may man xosulment bu may doy na man nañu wax dëgg di góorgóorlu waaw ñu ngi lay gërëm mais maa ngi leen di delloo ngërëm li di kontaan trop yow fii nga bokk léegi de encore une fois fu nga jox ko poste fii poste mun bàyyi ma nekk soleil rek ba ci noonu yii soleil luñ ko laa nag soleil fii daal sunu mag a fa ne yaa xam sunu mag la sama grand la sama xarit la moom temps yi moom dafa mel ne ku xaw a dugg ci congélateur moom volontaire xam nga moo tax ne yaa xam damay teel a yaa xam foog mu teel ko woo ndax yaa xam bu duggee congélateur génn congélateur yaa xam moo garaaw ndax xam naa fi ñu toll ni guux na guux fi mu ne nii yaa xam ñu fees deel micro bi mu na ma wax rek loolu boo mu lay doon donc yaa kon bu si kanamee naa ko woo